ci noonu nag bi sëriñ bi nekk foofu ca njaareem ca nekkin wu yéeme yi ak xew-xew yu yéeme yi fa nekk mais yu bëri ak daraja yu bëri sunu borom yenkee na ko sëriñ bi foofu ca njaareem bëri na ci histoire yoo xam ne yu yéeme la yu am solo te it di wér yoo xam ne ña ko fekkee woon ñoo ko nettali ba noppi bind ko waaye loolu yëpp jëmmi jamono danañ ci ñëwaat ci ay extrait yoo xam ne dañuy jàngale sëriñ bi ak diw wala sëriñ bi ak nangam waaye lii nag moom mooy jaar-jaaru sëriñ bi ba tax na ci la ñuy gën a xuusandi wax nañ ne nag bi sëriñ bi nekkee njaareem ab diir ba am fa lu tolloo juróomi at jàpp juróom benn at mag ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon muy ñoom Cheikh Issa Diène ak sëñ Mandoumbe ak kilifa ya ak sëriñ Mor Absolo ñu bëri ci ñoom dañ doon sàkku ci sëriñ bi mu tabax li nga xam ne mooy ak jumaa foofu ca njaareem te loolu boo demee ci biir Irwaanu Nadim daf lay wax li nga xam ne mooy jumaa njaareem li ko waral dafa am ñaari sabab bi benn mooy sëriñ bi dina bëri loo xam ne suñu borom daf koy dogal ci moom waaye jaare la ko ci mbir beneen sabab bi muy wane ne sëriñ bi itam ca Gaboo am na xew-xew bu fa xewoon fa la ko sunu borom digee li nga xam ne mooy jumaa njaareem te loolu dinañ ci ñëw ci kanam waaye daal li nga xam ne moom mooy sabab bi ci fi ñu toll mooy mag ñi dañoo sàkkoon ci sëriñ bi ngir ñu taxawal li nga xam ne mooy ak jumaa donte ne sëriñ bi amoon na jàkkay boppam ci biir kër gi ci biir Buqaatul Mubaaraka ci biir kër gi sëriñ bi amoon na fa jàkkay boppam te jàkka ji mooy kër gi nga xam ne sëriñ Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma moom la tabaxaatoon yàlla nañu ko yàlla fayal. kon loolu di benn ci sabab bi nga xam ne moo tax sëriñ bi tabax li nga xam ne mooy jumaay njaareem waaye itam jumaay njaareem bi nga xamee ne itam ñoo ngi koy tabax boo demee ci biir Irwaanu Nadim am na fa beneen nettali boo xam ne dafay nettali sababu baatin bi nga xam ne moo waral jumaa jooju am mooy digg ko sunu borom diggoon ndax sunu borom xamaloon ne ko jumaa joo xam ne moom la ko diggoon ci yoon wi muy jumaa ji nga xam ne mooy jumaay Touba waaye jumaa jannañ joo xam ne sunu borom mayaat na ko ci xew-xew boobu xewoon ca Mayomba te jumaa jooju itam mooy jumaay njaareem ji. Mayomba nag defe naa ne lu bari ci la fa xewoon la ca ëpp nettali nañ leen ko ci épisode yu weesu su ngeen demee vérifié waat ko di ngeen fa gis fi sëriñ bi jaaroon ak nekkinam foofu ca Mayomba. sëriñ bi muy nekk foofu ca Mayomba dafa am benn bis mu demoon ci àll bi dem wut lu toll ak ñetti bant yoo xam ne sëriñ bi moo ko wut ba gis ko daal di koy daggal boppam wax nañ ne dafa yenn benn bi mu teg ko ci mbaggam benn bi mu ŋàbb ko di ko diri mu ñetti bant bi sëriñ bi indee bant yi nag daal di xool ci wetu xayma gi nga xam ne fa la nekkoon ca Mayomba sëriñ bi daal di xool ab bërëb boo xam ne bërëb bu am espace bu ndaw la mu daal di wàqi suuf sa fa nekk muy suufu sobe sa nga xam ne moo fa nekk mu wàqi ko ba dajale ko daal di gas am pax suul ko bi muy gas pax mi suuf su set si nga xam ne moo nekk ci biir mooy suuf si nga xam ne amul sobe mu daal di koy lal ca bërëb boobu nga xam ne léegi sobe si dugal na ko ci biir pax mi suuf si su set la fa bàyyi daal di jël bant bi samp ko ci kanam jël beneen bant bi samp ko ci ndeyjoor beneen mu samp ko ci càmmoñ def ko nag li nga xam ne muy ab julleekaayam muy ab jàkkaam ci noonu nag bi sëriñ bi defee loolu def ko nag bërëbu jàmmukaay yàlla dafa jaamu yàlla wax nañ ne am na benn waaye bu ñuy wax Yéli Sëy kilifa la woon ci tubaab yi dëkkoon Sénégal ñu affecté woon ko fa mu nekkoon fa nekkoon itam ko amoon garaat ci ñoom ba muy romb di xëy ma nga romb sëriñ bi ak jàkkaam jooju ju ndaw jooju waaye wax nañ ne bi mu gontoo dafa ñëw fekk bërëb ba fa sëriñ bi defoon muy bant yooyu ak nam defaroon bërëb ba ñu daal di koy dindi maasale ko yàqate ko bi Yéli Sëy laajtee nag ana lu waral sëriñ bi fi nekkoon nii bërëbam bii mu defoon doon ci def jaamu yàllaam ana lan moo ko dindi am ñu ko wax ne ko tubaab bi de moo ñëw dindi ko génne bant yi ndax dafa laajte ne lii ana lu ko waral ñu ne ko lii de sëriñ bi da ko def ngir di ci julli di ci jaamu yàllam mu ne fii nag du bërëb boo xam ne dañ fay war di julli di fi jaamu yàlla daal di sempi bant yi sànni ko ba noppi tasaare bërëb bi wax nañ ne sax digle nañu saw fa ndax sobe am fa ndax day bañ sëñ bi defaat fa lu mel noonu ndax xam na ne bu fa sobe amee sëñ bi du fa defaat lu mel noonu waaye Yéli Sëy bi ñu ko nettalee loolu dafa gaawantu daal di mer yéeg ci kaw terrasse bi fi tubaab bi nekk ci biroom daal di koy attaqué wax ak moom ne ko nag ana lan moo tax nga dindi bant yi fi sëriñ bii defoon moom bu fekkee diinam ji muy jàmm moo tax nga mere ko ci ba génne bant yi sànni ko xamal ne yaa ngi koy tooñ ndax am na sañ-sañu def la ko soob yow itam am nga sañ-sañu def la soob ni nga amee sañ-sañ moom noonu la amee sañ-sañ ndax diinam ji woowu la ci woowu ma ci woowu ci sunuy morom te yàqalul kenn ci arme bi moo ngi nekk ak ñun ci jàmm ak salaam lëjaluñu fitnaaluñu kon ana lan moo tax nga di ko jaay doole di ko tooñ di génne bant yi nga xam ne moom la fi def noonu nag tubaab bi ne ko bant yi man la neex ma génne ko Yéli Sëy nag ne ko na nga xam ne damay jëlaat bant yi delloowaat ko fa mu nekkoon tubaab bi ne ko boo ko delloowaatee ma dindi ko
foofu nag ñoom ñaar ñu nekk di weerante. boo demee ci Irwaaw Nadim dalay nettali ne ñoom ñaar weerante nañ ba Yéeli Sey naroon na duma ki nga xam ne mooy tubaab bi waaye soldaar yi ñoo dox digganteem ak Yéeli Sey maanaam ñoo dox digganteem ak tubaab bi ba tax na Yéeli Sey mujjul dóor tubaab boobu. ci noonu nag bi nga xamee ne ñoom ñaar ña nga nekk ci xuloo boobu di werante sëriñ bi dégg ko dafa daal di jël xalimbaam tàmbalee taalif bayit bi nga xam ne xasida gi nga xam ne moo ngi ko tënkee ci aaya alxuraan bi te aaya bi mooy bismillahi rahmaani rahim rabbana axrijna min hadihi qaryati saalimi ahluha sadaqallahu alazim. aaya bi moo ngi wax ne yow sunu boroom na nga ñu génnee ci dëkk bi nga xam ne ay tooñkat ñoo fi nekk maanaam waa dëkk bi ay tooñkat lañu ñoom ñëpp nag. te aaya boobu ci la sëriñ bi bind xasida gi te xasida gi mooy noonu la sëriñ bi woyalee xasida googu di xasida ak radiitu googu ba mu jeex ba muy jeex nag ca mujj ga sëriñ baa nga fay ñaan suñu borom ne ko maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan nga dolli ko xéewal ak mucc moom it ak njabootam ak ay saabam te itam maa ngi ñaan ci barkeb julli googu nga defal ma ci xéewal ba nga xam ne di ma xéewalee jumaa joo xam ne kenn du ko màbb te nekk jumaa joo xam ne dana taxaw ca kaw nga béggalee ma ko jumaa ji nga xam ne jàkka ji nga xam ne moom laa doon jaamoo te tubaab bi sakaase ko yàqate ko ci naqar woowu nga xam ne am naa ko ci te naqar yu mooy jumaa jooju nga xam ne jàkka jooju nga xam ne sëriñ defaroon na ko te tubaab bi daal di koy sànq. ci noonu la sunu borom tabaaraka wa taala daal di fayee sëriñ bi xamal ko ne ko nag na nga xam ne dinaa la béggalee jumaa joo xam ne jumaa ju mag lay doon te du bokk ak ja nga jaayante woon ak man mooy jumaa ju mag jooju di jumaay Tuubaa mu ne ko jooju nga jaayante woon moom defal nañ la ko ni nga ko bëggee jumaa ju sotti lay doon ci ni nga ko bëggee waaye nag jumaa ji nga xam ne nag moom laa lay bëggalee maa ngi la koy bëggalee ci xew-xew bii nga xam ne am na sa diggante ak tubaab bi maanaam xew-xew bi nga xam ne am na sa diggante ak tubaab bi ci ñetti bant yooyu nga defoon ngir wéetalee ma ko man sa borom tubaab bi yàqate ko naqar woowu nga ci am danaa la ko fayee jeneen jumaa joo xam ne bis boo xamee ne ñibbi nga ca réew ma dellu nga bañ yëbbu la fa nga xam ne fa nga war a dëkk ji nag te muy nekk ca soowu dëkk ba danaa la fa defal jumaa joo xam ne jumaa ju mag lay doon te itam nasaraan yi nga xam ne ñoom ñoo yàq sa jumaa ji jàkk ju ndaw ji danañu fa ñëw di la fa fekk di la ziyaara mu nekk yokkute ba faw te du wàññeeku mukk. ci biir Irwaaw Nadim dafay nettali ne xew-xew boobu bokk na ci li sabab jumaay njaarim sunu borom sababu baatin boobu nga xam ne moo am ci jumaay njaarim loolu mooy sabab bi. ci noonu nag bi nga xamee ne mag ñi sàkku nañ ci sëriñ bi ngir ñu amal jumaa jooju te fekk sunu borom dogaloon na ko ci sëriñ bi ba noppi ba diggoon ko ca Mayomba wax nañ ne benn bis boo xam ne dafa tombeek fukki fan ak ñaar ci weeru kori bayaal boo xam ne dafa nekkoon ci kanamu kër gu mag bayaal boo xam ne dafa nekkoon ci wetu kër gu mag te mu bokkoon ci suuf si nga xam ne moom lu sëriñ bi jëndoon nekk suuf soo xam ne moom moo ko moom. te bayaal boobu wax nañ ne maam Cheikh Ibrahima Fall dafa bayoon tokkoorum ñambi bu mag ñambi ju fere mu def ko rek ngir liggéeylee ko sëriñ bi ndax Cheikh Ibra xam nañ ko waxtu wu nekk dafay nekk ci liggéeyal sëriñ bi. bi nga xamee ne bis boobu sëriñ bi génn na dafa digle ñu wette ñambi ji daal di wax ne nag ku nekk la nga ci witti yaa ko moom. wax nañ ne bi nga xamee ne witti nañ tokkooru ñambi bi ba mu jeex ba nga xam ne tool bi léegi ràpp na dara nekkatu fa sëriñ bi dafa daal di jël ñeenti bant borne yi nga xam ne ñoo wër tokkoor bi fu nekk mu samp fa benn bant ba noppi nag daal di koy bàyyi noonu defaatu fa dara te loolu moo ngi tombe woon nag fukki fan ak ñaar ci weeru kori sëriñ bi waxaatu ci dara ba ñu demee nag ab diir ba ci bisub altane ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rakkaati gàmmu dëppook juróom benn at ginnaaw bi sëriñ bi ñëwee njaarim te loolu moo ngi nekkoon le 11 mars 1918 bis boobu ci lañu teg xeeru jumaay njaarim te date boobu mooy date bi gën a wér mooy bi gën a wóor ndax boo demee ci téere yi nga xam ne mag ñi fekkee woon loolu te nekkoon ay borom yi xam-xam loolu la ñu bind seen téere yi donte nag boo demee ci archive nationale ñoom 1916 la ñu def waaye loolu njuumte gu rëy la ndax 1918 mooy date bi nga xam ne moo gën a wér. ci noonu nag bi nga xamee ne ñoo ngi teg xeeru jumaay jooju nga xam ne mooy jumaay njaarim tegu xeer gi nag nii la demee woon bi ñu xëyee ci altine googu sëriñ bi dafa génn jëm fa nga xam ne mooy pàkk bi ñu war a def jumaa ji
te booba nag mbooloo mu takkoo takku ñam fa daje ak kilifa yi nga xam ne ñoo war a taxawal liggéey bi ak wàccuwaay yi nga xam ne moom la ñu war a taxawalee liggéey bi war a tàmbali liggéey bi. foofu it wax nañ ne balaa sëñ bi di ñëw fekk na gas nañ pax mi nga xam ne moo tolloo xutba bi fi xutba jumaa ji nekk. bi ñu gasee pax mi ba noppi sëriñ bi daal di ñëw te bi muy ñëw moo ngi ànd ak sëriñ Maxtaar Bintaloo bi mu àndeek moom ba agsi sëñ bi ci boppam moo duggal boppam ci biir pax mi. bi mu duggee ci biir pax mi nag daal di jàng aaya bi ne ci alxuraan ci sooratu baqara sëriñ bi aaya bi la daal di jàng bismillahi rahmaani rahim wa is yarfau ibrahimu alqawaida min albayt wa ismailu rabbana taqabal minna innaka anta samiul alim sadaqallahu alazim. bi sëriñ bi jàngee aaya boobu noppi nag daal di wax bismillahi rahmaani rahim daal di jël turéel bi jël doj bi teg ko ci tibb ci ciment bi daal di koy tabax ci kaw turéel bi ci kaw doj bi maanaam ab turéel bi nga xam ne moom la maçon yi di yor moom la jël ci loxoy boppam loxoom yu tedd yooyu daal di koy teg ci li nga xam ne mooy xeer bi daal di tibb ciment sotti ko tabax ci kawam daal di wax bismillah. noonu nag sëriñ bi daal di génn ci pax mi noonu nag la liggéeyu jumaa ji daal di tàmbalee. ci noonu nag bi nga xamee ne liggéeyu jumaa ji tàmbali na sëriñ Cheikh Issa Diène moom la sëriñ bi joxoon liggéey bi mu yoroon ko moom moo yoroon liggéey bi lépp ci loxoom la daan jaar moo yoroon matériel yi ak jumtukaay yi nga xam ne moom la ñuy soxla ci liggéey bi. wax nañ ne nag li ci gënoon a yéeme mooy liggéey bi donte ne tubaab bi wutoon nañ benn ingénieur boo xam ne tubaab la woon bu tuddoon Bukra ingénieur boobu dafa lajjoon ci tabax ci am plan bi nga xam ne mooy plan jumaa ji nga xam ne daf ci lajjoon loolu waaye mel ni sëñ bi dafa daal di jël li nga xam ne mooy plan jumaa ji ci baatin sol ko ci bopp Cheikh Issa Diène. Cheikh Issa Diène moomu moo joxe plan jumaa ji maanaam lépp loo xam ne soxla nañ ko ci wàllu ingénieur yi ci wàllu plan moom Cheikh Issa Diène moo ko doon joxe. mu nekkoon nag lu kemtaanu lu yéem ndax Cheikh Issa Diène moom musul jàng li nga xam ne mooy wàllu ingénieur yi te xam-xamam sax jëmul woon ci wàllu nasaraan ndax xam-xamu diina ak xam-xamu ak alxuraan la jàngoon ak xam-xamu diina nga xam ne dara ci wàllu xam-xamu zahir ci wàllu nasaraan xamu ko woon waaye teewul moo nekkoon ingénieur bi nga xam ne moo yoroon plan jumaa ji loolu nag nekkoon lu kemtaane loo xam ne jaaxaloon na sax tubaab yi. am na ci mag ñi ñu nettali ne sax ginnaaw bi xew-xewu jumaa ji passé tubaab yi bépp tabax boo xam ne tabaxaat nañ ko ba lajj ci wàllu ingénieur yi dañuy wooy Cheikh Issa Diène maam Cheikh Issa Diène bu ñëwee daf naan leen jaar leen fii teg leen lii fii def leen lii suñu noppee day nekk plan bu mucc ayib. loolu nag nekkoon lenn ci kemtaan yooyu feeñoon ci maam Cheikh Issa Diène ci liggéeyloo yooyu nga xam ne sëriñ bi moom ko doon liggéeyloo. ci noonu nag la liggéey jumaa ji daal di tàmbalee noonu la liggéey bi wéyee ki nga xam ne moo nekkoon chef de chantier bi nga xam ne moo jiite woon maçon yi moo ngi tuddoon Fara Diaw. Fara Diaw moomu moo nekkoon chef de chantier bi nekkoon entrepreneuriat bi nga xam ne moo yoroon liggéey bi ci wàllu tabax gi moo nekkoon moo jiite woon maçon yi. moom Fara Diaw moom wax nañ ne bi mu demee ba liggéey bi waaj a noppi dafa daal di bàyyi am ñu ne sax bàyyiwul waaye dafa faatu bi mu faatoo nag ki nga xam ne mooy Mouhamadou Diakhaté sëñ Mouhamadou Diakhaté boobu moo ko wuutu moo mujj àggali liggéey bi noonu nag la liggéey jumaa ji daal di wéyee noonu la tàmbalee. sëriñ Mor Absalo itam moom moo yoroon nekkoon jëwriñu taalibe yi nga xam ne dañ doon ñëw di barkeelu ci liggéey bi di feeñal seen yéene nga xam ne ay kilifa ñoo leen doon yabal ñuy ñëw di feeñal seen yéene ci liggéey bi ak itam taalibe yi nga xam ne dañ doon ñëw di bokk ci liggéey bi ñooñu moom moo nekkoon seen jëwriñ moo leen jiite woon moom it moo yoroon wàll woowu moom sëriñ Mor Absalo. ci noonu itam moom sëriñ Mandoumbe moom moo doon taxaw liggéey bi ci nekk intermédiaire bi doxoon diggante taalibe yi ak sëriñ bi maanaam lépp loo xam ne dañu war a yeggee sëriñ bi la ci liggéey bi moom sëriñ Mandoumbe moo ko yoroon. wax nañ ni itam moom sëriñ Mandoumbe sëriñ bi daf ko joxoon carnet boo xam ne ñi nga xam ne ay mbokk lañ ñu sant Mbàkke wala ñu bokk ak sëriñ bi ñoom ñëpp képp koo xam ne feeñal nga sa barkeelu ci liggéey bi maanaam feeñal nga ci saw ñaq sa barkeelu moom sëriñ Mandoumbe moo ko daan bind su noppee mu wan ko sëriñ bi. ci noonu itam moom sëriñ Mandoumbe ginnaaw boo xamee ne yoroon na carnet boo xam ne moo daan bind li nga xam ne moom mooy barkeelu yi daan jógee ci mbokk yi ki nga xam ne moom mooy sëriñ Balla Fally Dieng moom sëriñ bi daf ko joxoon carnet boo xam ne lépp loo xam ne ab taalibe dugal na ko ci liggéey bi maanaam barkeeloo na ko ci liggéey bi moom sëriñ Balla Fally Dieng moo ko daan bind maanaam lépp loo xam ne ab dërën la buñ ci dugal ak fu mën a jógee moom sëriñ Balla Fally Dieng moo ko daan bind maanaam daal moo nekkoon trésorier général bi maanaam moo yoroon kees gi nga xam ne moo doon dajale addiye yi nga xam ne moom lañ doon andi te mu jëm ci liggéey bi moo ko daan bind. wax nañ ne sëriñ bi nag moom sàkkul woon kenn ci kenn ngir mu joxe dërëm maanaam bi nga xamee ne mag ñi sàkku nañ ci moom ngir ñu defar jumaa ji gàntaloon na ko sax ngir doon bañ coono ak teg kenn coono
ak itam bañ ñu laaj kenn xaalis. waaye bi nga xamee ne gis na ne itam lu mën a am la te jaadu na ngir mu am ba sëñ bi dogu ngir ñu def ko dafa wax ne naa ko yëgle wax ne man maa digle ñu def ko waaye nag nekkul loo xam ne damay di wër di ko yëgal nit ñi ak di sàkku ci ñoom ñu def ci dara. ba tax na tubaab yi ñoom seen dërëm dugg ci woon nga xam ne taalibe yi ñoo doon dajale seeni addiya di ko ci dugal ba liggéey bi mën a dox. ci noonu nag la liggéey jumaa yi njaareem gi tàmbalee ñu di ko wéyal ba liggéey bi sori. wax nañ ne sëriñ Balla Faale Jag moom saa bu xëyee rek dafay bind maanaam addiya yi day jógee fu nekk bari lool takk lool ndax taalibe nu ñu xaree ci liggéey bi sëriñ bi ba bis bu set daanaka day yendoo bind ba ngoon jot ndax addiya yi nu ñuy bare. waaye sëriñ Mandumbe bi nga xam ne moom mbokkum sëriñ bi la te moom moo war a bind li nga xam ne moom la mbokk yi di joxe moom daanaka du bind dara day xëy suba ba ngoon benn nit du yónnee du dugal addiyam ngir mu bind ko. loolu nag demoon ba jaaxal ko ci noonu nag la toogee xalaat daal di wax ne xam naa nag mbokk yi nga xam ne ñooy suñuy mbokk di mbokkum sëriñ bi ñoom li sëñ bi nekk seen mbokk moo tax ñu woyafal ko jàppee ko mbokk nii rek ba tax na nangu ñoo barkeelu ci liggéey bi. te ñoom foofu ñuy xool sëriñ bi romb na foofu. sëñ Mandumbe loolu métti woon na ko lool ba taxoon mu ne woon sax man léegi nekkatuma mbokkum sëriñ bi maanaam sant bi ma sant Mbàkke dama koy dindi léegi Fafana laa sant daal di santale boppam Fafana dindi Mbàkke gi ndax bëgg rek wane ne moom deful sëñ bi moroom bay mbokkanteeg moom sëriñ Mandumbe. loolu nag yëbbe woon na ko xaal bu yéeme moom nitu yàlla kooku di sëriñ Mandumbe ba daf daan toog ci ron kàddu goo xam ne daf ko tudde woon kàddu gi nga xam ne mooy fa la jaami sëriñ Tuubaa yi di toog maanaam ñi nga xam ne dañ leen bàyyi yàlla mel ni koo xam ne daal dafa sippeeku ci àdduna dara safatu ko ndax li mu nekk mbokkum sëriñ bi te itam mbokk yi doxalin bi ñu doxee ndax boobu sëriñ bi mbokk mi ñu bari xamaguñu ko ñu ko ci xam ñu néew lañ ba taxoon dañ ko jàppee mbokk nii rek taxoon itam yëngu-yëngu sëriñ bi daawuñ ci feeñal seeni loxo maanaam sax ñi ñëw di jébbali ci moom tey ay mbokkam sax bariwuñu woon. loolu nag taxoon na sëriñ Mandumbe moom itam daal di fanaawu ci mbir moomu daal di génne santam bi ne man léegi santatuma Mbàkke foofa na laa sant di toog ci roon kàddu goo xam ne fa lay toog ba jant bi so. waaye sëriñ Balla Faale Jag moom mi nga xam ne moo yor carnet bi moom saa bu nekk rek day bind ndax mbooloo mi day yokk di bari waxtu wu nekk rek addiya ji di jógee fu nekk. jamono yi nga xam ne ñoo ngi tabax jumaa yi njaareem bi nga xamee ni liggéey bi démarré na sëriñ bi ñëw na ñu tegu xeer bi ak na mu demee woon yëpp ñu nettali leen ko ci épisode bi weesu ci noonu nag lañ leen waxee liggéey bi ñan ñoo ko doon taxawee. bi nga xamee ne ci njiital sëriñ Issa Diène ñoo ngi taxawal liggéey bi ci li nga xam ne mooy wàllu ingénierie yi ak wàllu architecte mooy wàllu plan bi Cheikh Issa yoroon ko ak lañ ci jotoon nettali ci épisode bi passé ki nga xam ne mooy sëriñ Balla Faale mi nga xam ne moo yoroon carnet bi nekkoon trésorier bi doon bind lépp loo xam ne addiya la maanaam xéewal la goo xam ne mag ñi doon nañ ñëw ak taalibe yi di ko barkeeloo ci liggéey bi maanaam di joxe seen cotisation ci liggéey bi sëriñ Balla Faale moo ko doon bind. jëlee nañ ci ku ñu wax sëriñ Modou Xari Jaxate nekk historien di gëstukat bokkoon tam ci doomu cheikh yi te moom sax lu ëpp ci histoire yi ñuy nettali diggante gànnaar ak Ceyeen Jolof ba ci njaareem lu ci ëpp moom bokk na ci ñi ko doon gëstu dajale ko ci mag ñi ndax dafa nekkoon doomu mag ba noppi ay waajuram bokkoon ci mag ñi mu yaru ci seen ron nga xam ne ñoom fekkee woon nañ lépp loo xam ne xewoon na ci diggante sëriñ bi fa mu tàmbalee ba ca ndorteel ga ba am ci lu leer loo xam ne lu fiable la lu palpable loo xam ne xel nangu na ko te itam histoire andi na ko te it am na seede maanaam am na ku ko fekkee ku ko nettali ak it date boo xam ne bu wóor la bu dëppook li nga xam ne moo mën a ànd ak moom. ci noonu nag bi nga xamee ne def na gëstu yooyu def na gëstu itam ci carnet boobu nga xam ne moom la sëriñ Balla Faale yoroon ginnaaw bu liggéey bi noppee moom demoon na ci doomu sëriñ Balla Faale bu ñuy wax sëriñ Abdou Dieng Balla Faale mu jox ko carnet bi moom sëriñ Modou Xari Jaxate mu sotti li nga xam ne mooy carnet bi ngir saytu li nga xam ne moo ci nekkoon ci xaalis ñaata la ñaata dërëm la woon dërëm yooyu soo ko multiplier ci dërëmu ngurdu ginnaaw bi itam nga multiplier ko ci li nga xam ne mooy CFA bi mu ko multiplier ci année 80 xam na xaalis bi lim bi ñaata la ci noonu itam ci la xamee xaalis bi ñi nga xam ne ñoo ko doon joxe muy mag ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe yi ñoo doon joxe addiya ji nan la addiya ji demee woon ndax ñu baree bare joxe nañ ci mag ñi mën nañ ne taalibe yëpp barkeelu woon nañ waaye daf ci am ñoo xam ne ñoom ñoo doonoon révélation yi maanaam ñoo ëppale woon lañ doon joxe nga xam ne liggéey bi
su doon 100% da nga naan 50% yi ñoom ñoo ko joxe. te ñooñu lim bu néew lañu ci biir liggéey bi maanaam bariwuñu ndax soo ko doon xayma juróom-ñetti nit la ñuy doon te juróom-ñetti jëmm yooyu ñoo ëpp lu ñu joxe ci liggéey bi. mën naa ne bu liggéey bi noppee ci wàllu wërsëg gi xéwal gi ci barkeelu gi ginnaaw yàlla ak ndimbalal sëriñ bi ñoom la. ci noonu nag lañ leen tuddalee juróom-ñetti jëmm yooyu te juróom-ñetti jëmm yooyu juróom-ñaari lañ leen wax kenn ki nag moom kenn mënul xayma li mu joxe ñaata la ndax anam bi mu ko doon joxee la waaye ñi ci des ñoom dañ doon joxe ab lim par jour. loolu moo tax boo ko calculer ci diirub liggéey bi di nga xam kan moo ci ëppale ak kan moo ci topp waaye am na kenn ci ñoom koo xam ne moom li mu doon joxe mënu koo lim ndax ni mu ko doon joxee la moo tax mënoo xam par jour ñaata la mën a joxe. wax nañ ne Serigne Cheikh Issa Diène moom moo ëppale woon lu ñu doon joxe par bés ci liggéey bi def caa xëroon lool ci liggéey bi defoon ci njàmbaar gu rëy. ki nga xam ne itam mooy sëñ Ahmadou Ndumbe moom it moo ca topp moom it joxe na ci àddee ju bari doon ko ci joxe par jour. ki nga xam ne itam mooy sëriñ Modou Massamba Diop Sam moom it joxe woon na ca lu bari moo ca topp. ki nga xam ne itam mooy sëriñ Aliou Touré moom itam joxe woon na ca lu baree bari ak ki nga xam ne mooy sëriñ Mor Absolo moom it joxe woon na ca lu baree bari ki nga xam ne itam mooy sëriñ Balla Fall Dieng moom itam joxe woon na ca lu bari moo ca topp. ki nga xam ne itam mooy sëriñ Mbaye Sarr moom it joxe woon na ci lu bari ndax wax nañ ne bis bu sax saxaloon na ñetti dërëm yoo xam ne daan na ko joxe ci jamono boobu te ñetti dërëm yi bari woon lool ci jamono boobu. wax nañ ne sax moom sëñ Mbaye Sarr saxaloon na loolu continuer ko ba ni liggéey bi noppee muy wéyal xaalis bi di ko jox ñi nga xam ne ñoo lañ jàng alxuraan ci daaray kaamil gi. wax nañ ne sax ginnaaw bi fi sëñ Mbaye Sarr jógee ak njabootam continuer nañ loolu maanaam xaalis bi nga xam ne sëñ Mbaye Sarr daan na ko jox waa daaray kaamil daal leen wax ne leen liggéey jumaa ja la waaye man dama koy wéyal ngeen koy def ndékki ak njabootam continuer woon nañ di ko def di chaque jour ñu tàngal café di ko andi ci daaray kaamil bi. xaw ma nag ndax léegi ñoo ngi koy wéyal ba léegi. Serigne Modou Khary Diakhaté bokkoon na ci gëstu yi mu doon gëstu demoon na ca njaareem ci góor gu ñuy wax Serigne Ibrahima Thiam. góor gi Ibrahima Thiam nekkoon kenn ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall. moom góor googu du si Serigne Ibrahima Thiam ba muy am juróom-ñetti at la ko baayam joxoon maam Cheikh Ibrahima Fall. mu nekk ak maam Cheikh Ibrahima Fall di ko liggéeyal tàqalikoowul ak moom benn yoon nekk ak moom diir jamono yi nga xamee ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ngi fi ba ni maam Cheikh Ibrahima Fall wàcce ab liggéey ñu andi ko Touba. moom góor gi Ibrahima Thiam moom nettali na ne bi nga xamee ne Serigne Touba Xaadim Rasul digle na liggéeyu jumaay njaareem bi nga xamee ne digle na liggéey bi ñu jottali ko mag ñëpp bi loolu agsee ci maam Cheikh Ibrahima Fall fekkoon maam Cheikh Ibrahima Fall jamono yooyu moo ngi woon Thiès. ci noonu bi nga xamee ne ndigal li agsi na ci moom te fekk boobu moom moo ngi Thiès muy liggéeyu jumaay njaareem ji Cheikh Ibrahima dafa daal di liggéeylu dugul booli maanaam booli yi nga xam ne moom la ñuy lekkee booli yu mag yi daf ci liggéeylu ñeenti booli yu ñu boole muy benn mu nekk booli bu mag bu rëy a rëy boo xam ne boo ci dugaloon ñetti nit wala ñeenti nit xaj nañ ci. bi ko Cheikh Ibrahima liggéeyloo daal di digle ne mag ñi lu waaye am na ko ci sànni ci noonu nag Cheikh Ibrahima daal di koy majjaalal ci njabootu boppam ak ci taalibe yi ak ci képp koo xam ne yéene na cee barkeelu. noonu nag la ñu dajalee di ci dugal ay dërëm ñi di dugal ay dërëmi ngurdu ak dërëmi 15 di ko ci dugal ba nga xamee ne bool bi xaaj na Cheikh Ibrahima tàyyiwul benn yoon di taxaw ca bërëb boobu noonu la fa nekkee ba boole bi fees dell. bi nga xamee ne nag boole bi duy nañ ko xaalis ba mu fees dell ba xaalis bu bari lool wax nañ ne fees na ba jallu ci kaw nga xam ne boo ko laalee sax mën naa tuuru ndax fees gu mu fees. Cheikh Ibrahima daal di liggéeylu ak gaal gu mag gaal gu weñ gu mag bi ñu liggéeylee gaal gi Cheikh Ibrahima daal di jël xaalis bi ci boppam daal di koy sotti ci gaal gi ba gaal gi fees dell nga xam ne benn dërëm manqué wu ci. noonu mu daal di wutlu ay takkukaay yu dëgër ñu daal di takk gaal gi ba mu diis Cheikh Ibrahima daal di wax ne ana kan moo ma ko mën a yóbbul njaareem ca liggéey ba. ci noonu mag ñëpp daal di fëx ku nekk bëgg a jël bëgg koo yann waaye diisaay bi tax na ku ko yann rek doo ko àttan noonu ku ñëw yëkkati ko ba mu xaw a jug rek nga daal di koy tegaat ba wax nañ ne kenn ci mag ñi àndoon na Cheikh Ibrahima ku ñuy wax góor gi Moussa Niang moom góor gi Moussa Niang moo daal di yëkkati gaal gi ba mu tolloog bopp bi mu daal di koy tegaat ndax diis gu mu diis noonu nag mu daal di jaayantewaat yëkkatiwaat gaal gi ba daal di koy teg ci kaw boppam kooku nag wax nañ ne moom moo andi gaal gi. ci noonu nag bi nga xamee ne yan na gaal gi ngir fas ko yéenee andi njaareem te day dox ak tànk nag ba ak si njaareem
ci noonu maam Cheikh Ibrahima Fall daal di woolu ku ñu wax Massamba Ndiaye bi mu ñëwee maam Cheikh daal di koy jox ak fetal ba noppi nag ne ko jëlal fas wi nga daal di ci yéeg nga topp ci ginnaaw ki nga xam ne mooy góor gi Moussa Niang. fii ba mi muy àggee njaareem képp koo xam ne dox na seen diggante ngir jege ko wala yu mel noonu rek faat ko maanaam tiireel fetal gi ci kawam ndax sécuriser xaalis ak passif boobu nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall amoon na ko ci liggéey bi ndax bañoon rek benn gàllankoor bañ a dugg ci xaalis boobu ba mën a àgg njaareem ci liggéey ba. noonu nag lañ doxalee yoon wa moom it ni ko maam Cheikh digalee mu defee ko noonu daal di koy yannu la muy diis pas-pasam ak passifam ak tolluwaay mag ñi dimbale woon na ko ba mu dox ay jéego ba ak si njaareem. ki nga xam ne itam mooy góor gi Massamba Ndiaye itam moom it war fasam yor fetalam topp ci ginnaawam wax nañ ne bi mu agsee njaareem mooy góor gi Moussa Thiam biñ ko yennee gaal gi wax nañ ne bi ñuy teg gaal gi dafa àndaale ak dara bopp bi maanaam dafa lakk bopp bi ndax tàngoor ak diisaay bi ba dara bopp bi àndaale ci. loolu nag la góor gi Ibrahima Thiam nettali ci bi liggéeyu jumaay njaareem bi tàmbalee li nga xam ne moom la ci Cheikh Ibra njëkk a barkeeloo te moom mu fekkee ko te mu xewee woon ca Thiès. wax nañ ne nag Cheikh Ibra wéyal na liggéeyam ci bërëb yu fasantikoo ngir barkeelu ci liggéey ba xaalis boobu nag takk gi mu takku taxawoon na moom Cheikh Ibra mënuñoo wàññi moom ñaata la def ci liggéey bi donte ne ñi ci des ñëpp mën nañoo wàññi ku nekk lañ ko def ba xam ñaata la waaye Cheikh Ibra ni mu ko doon doxalee moo tax mënuñoo wàññi moom li mu doon joxe ñaata la mooy ki nga xam ne bokkoon na ci ñi gënoon a fës ci ñu doon joxe ca liggéeyu jumaay njaareem bi nii la liggéey bi doxee woon. noonu lañu woyalee liggéey bi ba ni liggéey bi noppee liggéey bi nag moo ngi noppi bisub àjjuma fukki fan ci weeru gàmm tombeeg 1342 ci gàddaay gi ma atum junne ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar mu ngi dëppoon itam le 5 août 1924 bis boobu ci la jumaay njaareem noppi bi jumaa ji noppee nag wax nañ ne sëriñ Cheikh Issa Diène moom ak sëriñ Balla Fall Dieng ak sëriñ Ahmadou Ndumbe ak sëriñ Mor Hafsalo ak góor gi Saliou Lo ak sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ñoom ñooñu ñoo yoroon caabi jumaa ji daal di koy indi ngir jëbal ko sëriñ bi wax ko ne ko liggéeyu jumaa ji noppi na maanaam ñoom ñoo annoncé sëriñ bi liggéeyu jumaa ji noppi na indil ko caabi yi. bi nga xamee ne nag loolu xew na wax nañ ne xew-xew bu rëy xew na fa bu yéeme bu kemtaane te xew-xew bi mooy ki nga xam ne moom mooy Yéli Sey te nekkoon kilifa ca tubaab ya jamono bi nga xamee ne sëriñ bi moo ngi foofa ca Gabon ca Mayomba moom Yéli Sey moomu bi nga xamee ne sëriñ bi def na jàkkaam jooju ci ñetti bant yooyu ba tubaab bi ñëw daal di koy yàqate ba Yéli Sey ñëwee laajte ko ñu wax ko mu yéeg ci kaw di xuloog tubaab bi Yéli Sey mi doon défendre sëriñ bi ngir bañ tubaab yi jaay ko doole ak di ko indil jafe-jafe ci jàkkaam jooju moom Yéli Sey moomu bi xew-xew yooyu weesoo ay at yu takkoo ba sunu borom dogal Yéli Sey ñibbiwaat Sénégal mission jeex mu ñibbisiwaat Ndar nekk fa jamono mu toog ba mu yàgg xelam dem ci sëriñ bi mu ne xaaral ma dem seeti ji ko mu ne sëriñ boobu de nga xam ne moom lañ yëbbu woon Gabon te mu jàmbaare lool baax lool te ba doon ko défendre ca bisub ba tubaab bi doon yàq jàkkaam jooju nekkoon ca Gabon ca Mayomba sëriñ boobu de gëj naa ko dégg lool xaw ma ay mbiram ci lu mu nekk bi mu laajtee nag ba nga xamal ko ne ko sëñ baa ngi njaareem mu ne xaaral ma dem seeti ji ko ngir ziyaar ko ndax xam naa ne ku baax la mu mën maa ñaanal moom Yéli Sey moomu bi nga xamee ne laajte na sëriñ bi bañ tegtal ko fi sëriñ bi nekk mu ñëw fekk si ko wax nañ ne bis bi muy ñëw di seet si sëñ bi moom Yéli Sey dafa tombeek bis bu àjjuma bii nga xam ne ci la jumaa yi njaareem noppi suuf bi jumaa ji noppi bañ indil sëriñ bi caabi ji suur boobu la tombeek Yéli Sey ñëw ci kër gi bi nga xam ne sëriñ bi ne ko ku ñu wax Yéli Sey ca Ndar moo lay seet ba sëñ bi xam ne moom la sëñ bi dafa daal di wax ne na yegsi si noonu la Yéli Sey yegsee wax nañ ne bi mu yegsee ba sëriñ bi saafuwanteek moom ba noppi dafa digal sëriñ Mouhamadou Lamine Diop daal di koy wax ne ko àndal ma ak Yéli Sey mii nga yóbbu ko ca jumaa ja su demee na xool jumaa ji ci kaw ba ci suuf bépp bërëb ci jumaa ji rek ci jàkka ji rek na ko xool bi sëriñ bi waxee loolu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop ànd ak Yéli Sey ñu ñëw ci jumaa ji daal di koy vérifier xool ko ci kaw ba ci suuf xool fànn yëpp nag Yéli itam daal di yéemu lool ci jumaa ji nu mu rafetee waaye moom Yéli nag xamagul kan moom jumaa ji dafa defee ne jumaa yi dëkk bi la waa dëkk bi ñoo ko moom waaye nag jumaa ji taaru na lool ba yéem na moom nga xam ne mooy Yéli Sey ci noonu nag bi nga xamee ne Yéli Sey moomu visité na jumaa ji ba noppi daal di àndaat ak sëñ Mouhamadou Lamine Diop ñëwaat ci sëriñ bi wax nañ ne bi mu agsee rek ne tëll agsi ci sëriñ bi daf ko daal di laaj ne ko waaw yow Yéli yow mi nga xam ne yaa ma doon défendre ca Gabon ci sama jàkka jooju nga xam ne ñetti bant képp la woon ma samp ko fa
nga doon ca xuloo ci yàq gi nga ko yàq ndax doon ma jéem a défendre waaw jàkka jooju noonu ana nan la def ak jumaa ji nga xam ne moom nga doon visiter. bi nga xamee ne nag sëñ bi wax na loolu yëlli xam ne sëriñ bi moom jumaa ji dafa daal di yuuxu tudd yàlla mu nekk loo xam ne lu kemtaane la. loolu di firndeel di dëggal sunu borom lam ko waxoon ne ko jumaa ji jàkka ji nga xam ne tubaab bi yàq nañ ko fayee naa la ko jumaa ca njaareem. kon loolu mooy firnde jooju nga xam ne moo ca feeñ ndax tombe gi mu tombeek yéri sey ñëw ci kër ga ca bis ba loolu mooy firndeel loolu. ci noonu nag bi nga xamee ne xew-xew boobu jàll na kon noonu la jumaa yi njaareem noppee. wax nañ nag jumaa ji bi mu noppee nekkoon na jumaa ju taaru ju mucc ayib ci jamono boobu xel mënul woon a nangu jumaa ju toll noonu ci réew moomu ci réew mi jumaa ju toll noonu ju mel noonu ci réew mi mënoo koo teg bët. maanaam daal bokkoon na ci mën na ne moo nekkoon jumaa ji gënoon a taaru ci réew mi ndax taaru woon na lool tey yéeme woon na lool ci bërëb boo xam ne bërëbu jaamukaay yàlla la ñu def ko mu toll noonu. waaye nag jumaa ji wax nañ ne sëriñ bi mosu faa julli farata diirub mu fay nekk mosu faa julli farata jullik iit rek la fa julli te ñaari yoon la benn bi wax nañ ne jullik tabaski la beneen bi ñu wax ne jullik korite la. waaye ginnaaw bu fi sëriñ bi bàyyi ko ba maam Thierno ñëw waxtaan ak sëriñ Mbacke Bousso laaj ko lu tax sëriñ bi daaw fi jullik iit ma xamal ko ne ko sëriñ bi dafa jàppoon ne moom dëkku fi ndax koo xam ne dañ la téye résidence surveillée jamono bu nekk da ngay jógee ci bërëb di dem ci bërëb kooku toogoo kon xëy na loolu taxoon mu bañoon a julli ci jumaa ji jullik it mu bañoon a julli ci jumaa ji jullik farata waaye nag julli na fi ñaari jullik it te it loolu mooy li nga xam ne moo maandu noonu la ci sëriñ ba doxalee. ci noonu nag la maam Thierno daal di koy ubbi ñu daal di fay jullik farata wax nañ ne ginnaaw bi Cheikh Mamadou Moustapha doon na fa jiite jullik farata noonu lañ woyalee jumaa ji waaye jumaa ji wér la joo xam ne mënees na faa jullik farata waaye sëriñ bi moom jotu fa woon julli te itam mbir yooyu moo ko waraloon. ci noonu bi xew-xew boobu jàllee ci diggante sëriñ bi ak Yelli Sey moomu nag wax nañ ni dafa amoon soxna soo xam ne moom la nekkaloon foofu ca Maayomba muy soxnaam dafa nekkoon soxna su baax su bëggoon lu baax su amoon diina soo xam ne yàlla daf koo baaxee mu gis sëriñ bi rek bëgg sëriñ bi loolu nag ba noppi ñëw jébbale ci moom ngir sëriñ bi nekk sëriñam ndax sell ak mbaax gi mu gis ci sëriñ bi. moom soxna si wax nañ ne jamono ba mu fay nekk dafa daan dimbale sëriñ bi ci di ko indil ay matt ndax matt dafa jafe woon loolu ca Maayomba saa bu gisee jaaykatu matt rek da ciy jëndal sëriñ bi andil ko. wax nañ ne itam jamono yooyu nga jëlee leetar ca poste wala nga yónnee leetar ca poste mu àgg fa mu jëm lu jafe woon la waaye soxna si ci ay pexeem yu bari daal na yónnee sëriñ bi ay leetaram di ko indil ay leetaram maanaam leetar yi sëriñ bi daan bind di ko yónnee muy jëm ca réew ma ak ñu koy yónnee sëriñ bi muy agsi moom soxna si bokk na ci ñi ci daan jàpp ba mu daan agsi ci sëriñ bi. ci noonu nag wax nañ ne benn bis sëriñ bi laaj na soxna si ne ko waaw ana nag jëf yi nga xam ne liggéey yi nga xam ne yaa ngi ma koy liggéeyal yëpp ana lan nga ci sàkku ngir ma defal la ko ci. soxna si daal ne ko man de ñaari mbir rek laa bëgg ndax soxna si dafa nekkoon koo xam ne dafa yéexoon a am doom mu ne ko man nag fi mu toll nii sëy naa ba commencé jëm mag te awma doom am doom daal laa bëgg ak suma dee dugg àjjana. soxna si nag bi mu waxee loolu sëriñ bi daal di ne ko defal nañ la ko wax nañ ne soxna si bi muy am doom ci la faatu nga xam ne ñaan gi dafa nangu ba jéggi dayoo ndax nangu gu mu nangu moo tax dafa am doom rek daal di dugg àjjana nga xam ne bu ñaanoon bu teqali woon ñaan gi ne ko damaa bëgg am doom am nangam door a dugg àjjana ba su ma faatoo dugg àjjana amaana soxna si mën na gudd fan waaye dafa wax sëriñ bi ne ko damaa bëgg am doom ak dugg àjjana sëriñ bi ñaanal ko loolu. wax nañ ne bi mu faatoo itam sëriñ bi moo ko taxaw moo ko jullee loolu doxoon ci diggante soxna si Yelli Sey soosu di Xawaa ak sëriñ bi yal na sunu borom taas ñu ci barkeb soxna soosu. lii nag nekkoon histoire jumaay njaareem nekkoon itam histoire bi doxoon ci diggante sëriñ bi ak Yelli Sey kon jumaay njaareem noonu la noppee. sëriñ Modou Khary Dieng mi nga xam ne moo doon def gëstu bi ci année 80 nga xam ne boobu dévaluation amagul moom sëriñ Modou Khary Diakhaté demoon na ci ki nga xam ne mooy sëriñ Abdou Dieng Bali Fally sëriñ Abdou Dieng Bali Fally nekkoon wëllëreem mu demoon ci moom te sëriñ Abdou Dieng Bali Fally mooy doomu sëriñ Balla Fally Dieng mi yoroon carnet bi nga xam ne mu nekkoon trésorier jumaa ji lépp luñ fa dugaloon ci xaalis moo ko doon bind. bi nga xamee ne ñëw na ci moom daal di sàkk ci moom mu jox ko carnet bi ngir mu copier ko mën a xayma ñaata lañ dugal ci xaalis ci jumaay njaareem bi nga xamee ne sëriñ Abdou Dieng Bali Fally moom mu jox na ko carnet bi mu téye ko diir bu yàgg daal di koy gëstu araf par araf jël ci taam ba saytu ko ba càmbar ko xool la fa nekkoon ci xaalis ci dërëmu ngurdu la nga xam ne duggoon na fa bi mu ko xaymaa moo ngi nekkoon 575 000 yu tegal maanaam téeméeri junne ak juróom-ñaar fukk ak juróom yu tegal ay weccat nekkoon na ci xaalis ci carnet boobu nga xam ne dugaloon nañ ko ci jumaa ji
te dërëm yooyu nekkoon dërëm yu fort boo koy xayma ci jamono yi. wax nañ ne jamono yi nga xam ne moo ko doon calculer boobu année 80 la dévaluation amagul waaye benn dërëm bu nekk dafay nekk juróomi téeméer maanaam 2500. loolu bi mu ko xaymaa ci année 80 yooyu nga xam ne dévaluation amagul maanaam xaalis bi amagul doole comme ni mu amee doole nii jamono boobu benn dërëm bu nekk moo ngi nekkoon 2500 bi mu ko xaymaa nag ci xaalis boobu convertir ko dafa nekkoon 273 millions 996 mille 562 francs CFA loolu la nekkoon maanaam 273 millions 996 mille 562 millions francs CFA loolu la nekkoon. kon loolu ba tey boo ko indiwaatoon ci jamono ji it xaalis bu takku lay doon loolu di firndeel njàmbaar goo xam ne mag ñi jàmbaar na ko jàmbaare nañ ko ndax Serigne Touba santul benn tubaab mu jox ko xaalis dafa digle jumaa ji rek waaye bi mu diglee jumaa ji mag ñi nga xam ne ñooy taalibeem yi ànd nag moom ci seeni barkeelu bi ñu ko dajalee li nga xam ne moo demoon ca jumaa ja ba jumaa ja noppi loolu la doon tolloo ak xaalis ci noonu nag la jumaay njaareem daal di àggee noonu lañ ko ubbee noonu itam la xew-xew bi demee woon loolu itam mooy lañ ci defoon ca xaalis ci li nga xam ne bind nañ ko ci carnet. ginnaaw bi nag bi xew-xew boobu jàllee sëriñ bi wéyal nekk nam ca njaareem ci njàmbaar gi ak góorgóorlu gi ak jaamu yàlla geeg mbaax geeg sell gi ak jub geeg jubal gi ak yar bi nga xam ne doon na ko yar mag ñi tàggat gi boole jaamu yàlla ak liggéey ak wéetal sa borom bu set wicc bu raxul dara jox ko temps bi ba mu jeex tàkk te boole woo ci dara loolu di nekk nu sëriñ bi foofu ca njaareem barke bi ak mbooloo mi di yokk jamono bu nekk fu ne nit dafa jógee di dikkal sëriñ bi nga xamee ne dem nañ nag ba ab diir sëriñ bi am ko foofu ca njaareem ñu àgg ci at mi nga xam ne ci la guerre mondiale boobu xewe woon te guerre mondiale boobu di guerre bu rëy boo xam ne doxoon na ci diggante français yi ak allemand yi allemand yi nag daal di lëjaloon français yi lool sonal leen lool ëppoon leen doole lool nag français yi itam comme ni ñu leen xamee rek ñoom jamono bu nekk dañuy ñëw Afrique di wut wàllu ci noonu nag la français yi daal di ñëwee fi nga xam ne mooy Sénégal bi ñëwee nag wax nañ ci sëriñ si nekkoon ci réew mi ñëpp ku ci nekk demoon nañ ci yow ngir sàkku nga dimbali leen ci sa njaboot maanaam jox la ñenn ci say njaboot ngir nga dimbali leen ko ci ay soldats wax nañ ne nag noonu lañ ñëwee ci sëriñ bi ngir sàkku ci moom ndimbal mu dimbali leen ko ci ay soldats te sëriñ bi bokkoon na ci sëriñ sa njëkk a ñëw ndax jamono boobu sëriñ bi daanaka mën naa ne moo tegoon tànk ci réew mi ci mboolem sëriñ bu fi nekkoon ndax njàmbaar ak mbaax ak fës gu mu fësoon digganteem ak tubaab yi ba taxoon ñëpp xam ko aw turam di àgg fu nekk ci noonu nag la tubaab yi ñëwee ci sëriñ bi ngir sàkku ci moom mu jox leen li nga xam ne mooy ay soldats dimbali leen ko ci guerre boobu ndax sonn nañ lool te français yi itam allemand yi itam liggéeyal nañ leen lool. ci noonu nag bi nga xamee ne tubaab yi jaaxle nañ loolu wax nañ ne ñëwoon nañ ci sëriñ bi ngir sàkku ci moom ndimbal mu dimbale leen ngir dimbali leen ci ñaan itam ak li nga xam ne mooy ay soldats bi nga xamee nag ñëw nañ ci sëriñ bi dajale woon na lu tolloog 200 personnes maanaam ñaar téeméer ci ay waxambaane dajale leen ci noonu nag la joxee tubaab bi lu tolloog 200 personnes. wax nañ ne 200 personnes yooyu bi leen ko sëriñ bi joxee ginnaaw bi sëriñ bi dolli na leen 100 personnes maanaam téeméeri nit wax nañ ne 200 personnes yooyu mu njëkk a yebal ku ñuy wax sëriñ Fallou Fall di doomu maam Cheikh Ibrahima Fall ca la bokkoon waaye moom nag suñu borom dogal na dellusiwul maanaam ci xare bi la des ci noonu itam la sëriñ bi dolliwaat leen 600 personnes bi nga xamee ne daal sëriñ bi ñam leen booleel ci mbooloo ñëpp maanaam la sëriñ bi joxe ci ay soldats yëpp bu ñu ko boolee dafay nekk 1010 personnes maanaam junne ak fukk. ci ay nit yoo xam ne sëriñ bi yebal na leen foofa yebal na leen ci tubaab yi ngir ñu ànd ak ñoom dem ca fa nga xam ne mooy ca guerre ba waaye laataa ñuy dem ci guerre bi nga xam ne mooy guerre mondiale bi doxoon ci diggante français yi ak allemand yi maanaam diggante guerre bi nga xam ne daal xewewoon na foofu ci européens yi laataa sëriñ bi di leen fa yebal sëriñ bi nii la doxalee ak ñoom. wax nañ ne jamono boo xamee ne mag ñi dajale nañ ba am mbooloo moo xam ne dëppoo nañ ak ñoom maanaam déggoo nañ ci dem bokk ca soldats yi ba mbooloo moomu dajee ba ñëw ci sëriñ bi. bu ñu ñëwee ci sëriñ bi dañ leen andi foofa ca njaareem ca sëriñ bi dugal leen ci ak kees bu leen dugalee ci bërëb boobu nga xam ne dafa nekk ci biir këram mu daal di rëdd ab rëdd dugal leen ci biir rëdd bi daal di leen léemu daal di leen ñaanal wax nañ ne sëriñ bi bu leen ñaanalee ba noppi daf leen daan dénk baat yi te baat yi mooy imbo fi xalaatillahi wa hifsihi wasbiro wala taxshaw al mawta fa man maata minkum maata shahidan wal waadul janna jasaan mawfuuran wa man sabira wa rajaha bi xayaatihi
fa lahu saalika wa yakunu baaqi xayaatihi lahu ripan maysuuran. sëriñ bi daal leen wax ne leen woy leen ngeen des ci kaaraange yàlla ak ndénkaaneem ak wattuk sunu borom te itam na ngeen muñ te bu leen ragal mu ko dee. koo xam ne dee na ci yéen na ko wóor ne àjjana muy këram, ndax ñaan naa sunu borom ba may ma képp koo xam ne faatu na ci seen xare boobu ngeen di dem dina mel ni ko xam ne faatu na ci xare boo xam ne xare bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. te itam képp koo xam ne itam muñ na te góorgóorlu ba ñibbisiwaat fii ak bakkan, maanaam ñibbisiwaat ci réew mi te faatuwul, naka wóor ne la ma dikk ka nga xam ne moom moo faatu moom it bu faatoo dana ko am. te itamit lépp loo xam ne des na ci dundam na xam ne bénéfice la, maanaam ay xéewal rek ci lay nekk. te itamit na leen wóor ne yéen ñi nga xam ne yéen laa yebal képp ci yéen koo xam ne dem na ci sama ndigal na wóor ne rendez-vous am naa ak moom rendez-vous te rendez-vous bi mooy àjjana. loolu nag di mbégte ak xéewal goo xam ne sëriñ bi xéewal na ko mboolem taalibe yi mu yebaloon ñu demoon ca guerre boobu nga xam ne ci ndigalu sëriñ bi lañ fa demee woon, muy guerre 14-18, jamono yi nga xamee ne tubaab yi ñoo ngi guerre. amaana guerre bi sax jamono dinañ ci ñëw def ci histoire, waaye lii moom mooy di doxoon ci diggante sëriñ bi ak tubaab yi. nombre bi itam ñoom la sëriñ bi yebaloon te it nii la leen yebale woon ci guerre boobu nga xam ne mooy 14-18. wax nañ ne itam am na yeneen i xew-xew yi ci am. sëriñ bi itam wax na ay alxuraan yu bari yoo xam ne daf leen ko dénk ngir soññ leen ak itam ñaax leen ñu góorgóorlu ak dig leen li nga xam ne mooy fay gi nga xam ne moo nekk ci ndigal loolu mu leen jox. ci noonu nag dañoo tënk histoire bi nga xam ne mooy guerre bi, donte ne mënoon naa gën a yaatu ñu gën ko yaatal, waaye dañoo bëgg rek lépp xaj ci histoire bi. ci noonu nag ginnaaw boo xamee ne xew-xew boobu jàll na, sëñ bi wéyal nekkinam foofu ca njaareem ci nekkin wu yéeme wu màgg woowu ak itam xaal ak karaama yu bari yoo xam ne moo ngi koy dikkal foofu. te lu ci bari ñu tënk ko bàyyi ba jëmmi jamono ñu andi leen ko. bi nga xam ne nag sëriñ bi moo ngi foofu ca njaareem, wax nañ ne am na at boo xam ne sëriñ bi dafa tukki woon jógee njaareem dem Ndakaaru. am na tukki bu ndaw boo xam ne sëriñ bi dafa jógee njaareem dem Ndakaaru te tubaab bi woolu woon ko. Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram. HTDNM TV. xam-xam buy gën di ball di law ba faw.